سفير ما في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها المشاهدون الكرام بتلفازكم مفضل Infoline TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xamante ne yéenay safoo di seetaan seen télévision bi di Infoline TV ginnaaw ba ñu leen nuyoo di am contentement bu baax a baax ci topp bi nga xamante ne yéen a ngi koy topp suñuy émission waaye noonu la ñuy ziyaare xalifa général yi nekk ci biir réew mi yépp di ziyaar xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla guddal fanam te yokk wéram noonu la ñu ziyaare mboolem xalifa yi nekk ci biir réew mi di ziyaar Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàlla mu guddal fanam te yokk wéram noonu la ñuy ziyaare mboolem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi Infoline am contentement bi mu am contentement ci topp bi ngeen ni topp suñuy émission looloo tax mu jagleel leen émission boo xamante ne da ko jagleel ñi nga xamante ne dañuy tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam indi ko ci biir weeru koor gi tuddee ko keppaaru koor gi bu ko defee ci biir émission bi dinañ fi dalal ay boroomi xam-xam yoo xamante ne dañoo jàng ba xam li ñuy wax ndax dafa am ñu war a wax am ñu warta wax am na ñoo xamante ne suñu waxee war nañoo wax am ñoo xamante ne buñ noppee war nañoo noppi la sa maam Alaaji Maalik ne woon jamono li ko yàq mooy ñi nga xamante ne xamuñu te xamuñu ne xamuñu te xamul luñ leen ne xamuñu wa min ajabil asyayi annaka la tadiri wa annaka la tadiri bi annaka la tadiri looloo tax Infoline TV pare pour indil leen ay boroomi xam-xam yoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu diine waaye tamit di leen indil ay taggukatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dinañ fi dalal waa kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu noonu la ñuy dalalee waa kër maam Borom Touba këru diine yi nekk ci biir Sénégal yépp insha allah dinañ leen fi dalal ku ne wane sa cofeel ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag mag ñu baax yi nekkoon ci biir réew mi la ñu am lépp ñu ko amee si darajay Muhammadu rasulillahi looloo tax tey jii dañuy daal di dalal ay taggukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen émission bii di keppaaru koor gi tey ñu dalal fi ku ñuy wax Serigne Badou Fall bokk ci waa kër Baye Modou dañ koy daal di bàyyi mu nuyu mbokku téléspectateur yi nga xamante ne ñooy seetaan seen Infoline TV Badou ñu ngi lay nuyu ci baatub asalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jël si nuyoo fa tabarakallah di ko teg si nuyoo Alaaji Mor tabarakallah mu nuyu ñu kër gi yëpp Infoline TV di leen ziar fa tabarakallah di leen ndokkee si weeru màgg bi di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay fa tabarakallah di bég bu baax si émission bi macha allah. jërëjëf Infoline am nañu contentement bu baax a baax ci sa teewaay ci biile jotaay di keppaaru koor gi noonu lañ lay bàyyee nga daal di bégal mbokki téléspectateur yi nga xamante ne ñooy seetaan seen télévision bi di Infoline TV ñu bàyyi la nga daal di bégal téléspectateur yi. alhamdulillah ñooy sant yàlla julli ci rasul xayri xalqillah yaay gan gi mindeef Muhammad rasul alhamdulillah mooy sant yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam xayri xalqillah yaay gan gi mindeef Muhammad rasul alhamdulillah ñuy sant yàlla julli ci rasul xayri xalqillah yaay gan gi mindeef Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant yàlla julli ci rasul xayri xalqillah yaay gan gi mindeef
Muhammadu Rasul nga juddoo Makka fiiru Madina Muhammadu Rasul xayri xalqilaay yaay gan gi mindeef Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqilaay yaay gan gi mindeef Muhammadu Rasul jirim la ci baay jirim la ci yaay te la ñàkk ma teewul buur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mindeef Muhammadu Rasul xare Badar sallallahu alayhi wa sallam xare Xandaq billaay yaay Lamin yaay sayyidil bashar naaru Aminata Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mindeef Muhammadu Rasul dem xaaru Xiira di wéetal Yàlla ba Jibril ñëw nan la yaay Rasul jàngal sabara Muhammadu Rasul alhamdulillah may sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqilaay yaay gën gi mindeef Muhammadu Rasul Yàlla la teral Yàlla la màggal Yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul Yàlla la teral Yàlla la màggal Yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul Yàlla la yónni ci bépp mbindeef nit ak jinne ngir nga yërmande dunya ak laaxira Muhammadu Rasul Yàlla la teral Yàlla la màggal Yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Muhammadu Rasul jërëjëf Alioune Badara nuyoo bi nga nuyoo am na solo yaakaar naa ne nuyoo bi ñëpp dégg nañ ko nekk nuyoo boo xamante ne tàbbi na sa xolu képp ku gëm Seydina Muhammad képp ku gëm Yàlla gëm ne Seydina Muhammad Yàllaa ko yónni kontaan na ci dugg bi nga xamante ne dugg nga ko ndax yaa ko wax ci biir feeñul ci télé génnul ci journal waxul ci rajo te turam dootul fay sallallahu alayhi wa sallam am nañ contentement bu baax a baax ndax nag ki nga duggee rek moo jar a dugg ndax lu Yàlla bind moo tax mu bind ko Yàlla bindul dara lenn rek moo tax mu bind mindee fi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ku ne la nga am yaa ngi ko amee si darajay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañ lay daal di bàyyi nga duggaat ndax da nga doon nuyoo boo ko defee nga daal di duggaat déggalaat sa pay nga xamante ne ñooy topp seen émission bii di keppaar koor gi yaa am contentement bu baax a baax nag di la bàyyi rek nga daal di wéyal li nga xamante ne mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ya sayyidi ya rasul lallai shafi'ana yawmal yunadil munadi fil wa bayna ya sayyidi ya rasul lallai shafi'ana yawmal yunadil munadi sang ba ca Madina yaati mu xaataku mo yaati mu xaataku mo yaati mu xaatu rasulun fi adwam bayna ya sayyidi ya rasulallah zafi'ana yawmal yunadil munadi fi sang banga Madina yaati aminu lazi lawlai ma baraza
شمس ولا حمر حدرا وعبرا بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في صبي سير البابكر سر سريرتي نور الخلق قائد خير الخيار القريش ودما بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في صلب على مدينة وخيرة الله ورزاد سواده سر الوجود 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 نما بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في سقف مدينة وخيرة الله رزات صفوته سر الوجود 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 نما بين يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في وبكسر بابكنا وكلنا من تلدي ماته وكيف تيماته للبار مطلع يا سيدي يا رسول الله شفيعنا يوم ينادي المنادي في jërëjëf Alioune Badara yaakaar naa ne saf na sàpp ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy confirmer li ma waxoon sànq ne ku ñu bind rasulullahi tax ñu bind la waaye tamit lu waay am yonent yàlla Muhammad moo tax nga am ko te wane nga ko ci sa biir xasida yi nga xamante ne andi nga ko fi dimale ko ci rasulillahi waxoon na ko sànq te yaa ko way feeñul si télé waxul si rajo génnul si journal te turam dootul fay parce que ñun pour nga siiw il faut nga dem si télévision mbaa nga dem ci rajo waaye moom nag yooyu yëpp génn ci benn te foo ko wax lu xale ndaw ndaw ne la sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko siiwal 124 000 prophètes yi yàlla yónni yëpp yàlla génnee si ki nga xamante ne mooy Seyduna Muhammad jiital ko si waaye tamit 313 prophètes yi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a joxoon mission ne leen dem leen ngeen wesaare li nga xamante ne mooy seen diine kenn ku nekk la yàlla daan yónni mennum Seyduna Muhammad rek la yàlla jox mission ne ko dama laa jox mission na wër àdduna wa ma arsalnaaka illa kaafatan lil alamina am nañ contentement bu baax a baax ci tagg bi nga tagg Seyduna Muhammad ndax kii rek moo jara tagg moo jara way moo jara bàkk ndax bu yowmal xiyaamee kenn rek lañ fa yaakaar muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom déggu kawsara bi ngeen dégg mooy saaxibil xawdil mawrudi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar dem aljana bëgg dem aljana sopp dem aljana am nañ contentement bu baax a baax bu ko defee nag li nga fi jaarale dañuy daal di indi suñu Oustaz Babacar bi nga xamante ne ñu bëree bëri xam nañ ko si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te bis bu yegsee fii di ngeen xam ne xam na rasulillahi ndax mooy li ma waxoon sànq dafa am ñu war a wax kon nag Oustaz Babacar bu fekkente ne rek jege si nga daal di yegsi si plateau bi di am contentement bu baax a baax ci sa teew bi nga teew si biir jotaay تفضل. في الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل nit pour nga bëgg ko il faut nga xam ko
waaye Sénégal bu ñu xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko waral sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko waral ndax mel na moom rek nga yër ay téeréem mu lay jàngal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba jàngal la léppi rasulillahi jàngal la kañ la juddu jàngal la tamit kañ la màgg wax la sax ba wax la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan fan la bokk ay maamam Alaaji Malick andi nañ ko ñu ne Alaaji Malick kan mooy rasulillahi mu ne rasulillahi mooy doomi Abdoulaye Diak Amina Abdullah Abdul Mutalib moo ko jur Abdul Mutalib Haasim moo ko jur Haasim Abdul Manaf ko jur Abdul Manaf Xusay ko jur Xusay Kilaab ba ko jur Kilaab Murata ko jur Murata Kaab ba ko jur Kaab Luway ko jur Luway Ali ba ko jur Ali Fiirin moo ko jur Fiirin Malik ko jur Malik Nadar moo ko jur Malik Nadar moo ko jur Nadar Kinaanata moo ko jur Kinaanata Xuzaymata moo ko jur Xuzaymata Mudirikata ko jur Mudirikata Elias ko jur Elias Mudar ko jur Mudar Nizar ko jur Nizar Maat moo ko jur Maat Adnaan moo ko jur Alaaji Malick toog Tiwaawoon Oustaz Rasulullah nekk ba continent wu Asie Alaaji Malick toog Tiwaawoon di la wax loo xamante ne bàyyiwul daray Rasulullah moo tax ñu indi la tey jii ginnaaw ba ñu taggee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bëggoon xam kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye jaayee ko si jàngalay maam Cheikh Seydil Hadji Malick bu ko defee ñu lay nuyu di la dalal ci télévision bii di Infoline TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa télé bi ñu ngi leen di ziar bu baax macha allah di am mbégte ak kontaan bu baax ci invité bi ngeen invité ci télé bi muy Infoline TV di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla yokk ko. jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek Oustaz Alaaji Malick dafa am lu mu laajtee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy kan mooy yonent bi. waaw kan mooy yonent bi nag yaakaar naa neex naa jàngale. ndax koo xam ni lu am lu ne mooma. dëgg la démb barkeema tey barkeema ëllëg barkeema. suñu jëm yi barkeema ñëw gi ñëw fii tey jii ci bis bi tey barkeema. lépp barke si na Muhammad la ndax moom mooy jëm yi nga xam ne bu woon ak moom kenn du bind dara. law lahuma kaana kawnu law lahuma amal hamdu law lahuma zaaral mar'u man yashhadu law la Muhammad law la taaha lawla yasin kunna taa'in kunna ba'in janaa bi haqqun mubiin amal aw lana Muhammad dëgg la xam nga ma ko may loolu haza nurullahi naati haza baatinu haza zahiru haza awwal haza aaxiru haza sirullahi Muhammad dëgg la li tax yonent Yàlla Muhammad gën ci yonent yi gën ci mbindeef yi mooy suñu borom da koo defar xaas waaw yàlla daa jégle yonent Yàlla Muhammad lu mu jégleelul kenn muy la yàlla suñu borom ak màggaayam moo tibb ci leeram bind ci Sidina Muhammad loolu nag Seydi Hadji Malick moo ñu ko jàngal ci alhamdulillahi zil ijaari wal xidami umiddina bi wujudil badi zil xadami summa salaatu wa taslimu yafuqu ala wala Seydi Hadji Malick lu mu jëfandikoo ci bayit boobu boo xoolee da ngay xam ni carrément góor gi ku dégg naxu la ndax naxu boo jàngee ci tigri naxu yi dañ lay wax ni wa jumlatu ba'dal maarifati xaalun dëgg la wa jumlatu ba'dal nakirati naatun Seydi Hadji Malick jëfandikoo jumlatu ba'dal maarifati lu xaalun ni summa salaatu wa taslimun yafuqu ala miskin wa rabbin ala zil fadli wal xasani waaye lu ma ñor ci bayit bi rek dëgg la mooy wax ji mu wax ni wa innahu xam nga innahu boo ko dee xool ci balaa damiru sëni la damiru sëni boo ko arab di wax mooy al amrul azam mooy li may bëgg wax ñor na ma boo ko teg innahu Seydi Hadji Malick ni wa innahu jëfandikoo damiru sëni muy déglu leen li may bëgg wax ñor na ma ñu ne ko Seydi Hadji Malick loo bëgg a wax mu ni is jamono ja nga xam ni arada allahu nasatana yàlla nam mën a pour amal suñu jëmm ne na keroog abana min nuurihi nuural nabi alayhi keroog ba yàlla namee amal dafa jël ci leera moom suñu borom bind ci leeru Seydina Muhammad gaa yi di werante borom xam-xam yi di werante Seydi Hadji Malick daan na fii ndax yàlla bu jëlee ci leera bind ci leeru Seydina Muhammad kon leeru yàlla wàññeeku na wax ji di law baax si Sëriñ Babacar Si Sëriñ Babacar Si woo taali bi may jox leen xaalis ne dam ne ngeen jënd li ma ay sondeel ñu jënd ay sondeel indi Sëriñ Babacar Si ni tàlleen benn mi tàl Sëriñ Babacar Si ni jël leen mboolem sondeel yi ngeen taal ko ci biir di tàkk ñu jël yëpp taal ko ci biir tàkk Sëriñ Babacar ni pare ngeen ñu ni ko waaw ñu ni ko ndax sondeel yëpp ngi tàkk ñu ni ko waaw mu ni ndax bi ngeen ko taalee leeram wàññeeku na ñu ni ko déedéet mu ni noonu la mel nurul lay lay da jës dëku leer yàlla du manqué ndax yàlla ñaari leer la am muy nurul kamal ak nurul jamal nurul kamal bi yàlla rek a kamal ndax al kamal lillahi waaye nurul jamal bi nag ci la jël bind ci Seydina Muhammad moo tax mu mel ni kenn dul mel Sëriñ Babacar Si ne àlleen ma xalima ñu al xalima gi mu cap ko ci daal di bind te diwaan nga moom Sëriñ Babacar Si mu ni nurul habibillahi safwatihi li nuri rabbi bila raybin wala tuhmi kooku mooy yént yàlla Muhammad moo tax mu daa taxaw ne moom yént yàlla Muhammad ni ana sayyidu bani aadama wala taxaw li yàlla bind maa sa sang man yént yàlla Muhammad waaye tiitaruwuma yént bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yawmal qiyaama awalu saafi'a maay njëkkaram ma wa awalu musaffa man lañu njëkkaram la man yént bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Alaaji Malick jërëjëf Babacar kontaan nañ bu baax a baax
ci nuyoo bi nga xamante ne nuyoo nga ko yaakaar naa ne saf na sàpp ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa tey émission bi spécial rasulillahi nañ ko mën a waxee ndax Alioune Badara jaar na fi sànq dégg nañ tagg bi nga xamante ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nag tagg yonent bi dafa bokk si xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne ñoo gën a sell ci xeetu jaamu yàlla yi waaye am nañ contentement bu baax a baax ci dugg bi nga dugg daanaka lii rek bu fi yemoon neex na bu ko defee dañ lay daal di bàyyi nga daal di continuer wax ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax du ñu doyal ci moom kañ la juddu ak tamit ay mojisaatam daal bëgg nañ nga bégal ci mbokk téléspectateur yi seetaan Infoline TV bu ko defee tafaddal. macha allah Oustaz El Hadj Mor ñu ngi delluwaat di bég bu baax ci question bi mu yonent Yàlla Muhammad nan la juddoo ak kan la juddoo ak lenn ci ay mojisaam mu mel ni boo ko doon wax doo fi jógee waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu rawee gaay muy juddu ni mu juddoo amul ku juddoo noonu ndax yonent bi xam nga Isa ibn Maryam yàlla da ko defal jagle gi mooy lan dafa judd nekk xale yaayam tëral ko ñi ñëw ci Maryam ñu ni Mariama yow nan nga def ba am doom te yëguñu am nga borom kër te loolu ci may suñu borom la subhanahu wa taala ñu laaj ko Mariama joxañ leen xale bi ñu ni ko kii nag bu ñu fonta nan la ñuy waxee xale goo xam ni dafa nekk ci bersan boobu mënut a jug mënut a wax kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiyyan xale ba moom Isa ibn Maryam nekk xale di dooguy juddu moom moo jàkkaaroo gars yi ne bu ngeen mënut a wax ak man may wax yéen inni abdullahi aatani kitaaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubaraka aynama kuntu wa awsani bi salati wa zakati ma dumtu hayyan daal ni ges yaay ni yaay bul tontu maa lay tontul wa barra bi walidati wala ngeen dal ni jabaaran saqiya dëgg la lii Isa moo ko wax ba mu juddoo nekk xale waaye Isa daa juddoo ba doo koy wax yonent Yàlla Muhammad nag avant moo juddu ci lay wax ak suñu bopp ci la wax ak yaay way juróom bu tedd yonent Yàlla Muhammad ci biiru way juróom ci la commencé di wax Amina ba ka yaayam soxna Amina ëmbee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba nga xamante ni si war na koo ëmbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ni ko damay judd bis sàngam heure sàngam préparé ma li gën a garaaw rek ci mojis yonent bi xam nga dañu am mojisa am iras mooy loo xam ni da koo def avant mooy jot garatu nubuwa mojisa nag mooy loo xam ni ba mu koy def jot na garatu nubuwa bi ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaayam ëmb na ko ànd ak moom di dem ci mbedd Màkka yi di rooti ji boobu jamono yooyu teenu Màkka yi kuy rot da ngay ànd ak sa borom kër yonent bi way juróom papaam génn àdduna ndax ba ko yaayam ëmbee ba am ñaari weer ci la papaam génn àdduna Seydi Hadji Malick bu ñu ko jàng xadaa bi ab waa Abdullahi xiina mada sëhraanil xamri hada aswuril kalim yaayam yóbbu ko ñuy root ci teen ba yaayam ëmb na ëmb goo xam ne mënut a sëgg di jukkil pour mën a yóbbu ca kër ga waaye ba mu wëree ci góor ñi ne ca teen ba kenn ku ne mu song la ni la man kat nan lay def ba nga mën maa jukkil ndax mënu maa sëgg fi mu toll ndax la ma ëmb dafa diis ñu ko ànd sa borom ko lu tax ànd ak moom kenn ku ne ba nga ñëw da nga ànd ak sa borom ko lu tax ànd ak sa borom ko mu ne sama borom ko dafa wàññeeku gars yi di ko ñaawal ñoom ñëpp ñu daal di root dem bàyyi ko ci teen ba moom dong xam nga nu Amina mujjee dafa jekk ba mu yàgg rek dégg lu yuuxu ci biiram ni ko assalaamu aleyka yaa ummi nuyu naa yow sama yaay Amina daal di gëstu ndeyjoor gëstu càmmoñ xool ci kanam xool ci ginnaaw gisul kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man Muhammad mi nekk sa biir man maa lay nuyu laka mu'jizatun ajazat kullal wara Thiam Mbaye la ngeen taxaw barkeel ma tey barkeel ma géeru géer ñaa ngi mooy Seydina Muhammad laka mu'jizatun ajazat kullal wara yonent Yàlla Muhammad daal di yuuxu ci biir way juróom bu jigéen yéen way juróom faale ko laka mu'jizatun ajazat kullal wara yonent bi ni ko xam nga yaay lan laa lay doyee ndax su ma génnee samay loxo jukkil la yan la ndax waa Màkka du ca xam dara laka mu'jizatun ajazat kullal wara lii la rasulillahi wax way juróom te boobu mu ngi ci biir way juróom bu jigéen laka mu'jizatun ajazat kullal wara yaayam ni ko déedéet boo ma yenee waa Màkka du ca xam dara dinaa ko nëbb seni mursalina ajazat kullal wara ndax sa baay laata moo de waxoon na ni ma ki ngay bëgg ëmbi kooku mooy Seydina Muhammad bu ñu ay mbiram nëbb nëbb seydi laxirina ajazat kullal wara Alaaji Malik ni isa wadaatihi sammihi Muhammadan amraktu min ay kitmaani fa taatani seydi mujahidina ajazat kullal wara rasulillahi daal di génneel ay loxoom ci mbagg wuy juróom bu jigéen yan yaayam laka mu'jizatun ajazat kullal wara te biir xotteekiwul amul benn mandarga gi wane ni yént Yàlla Muhammad loxoom fii la jaar laka mu'jizatun ajazat kullal wara Amina daal di yenn paam bi dem ca teen ba war a jukki laka mu'jizatun ajazat kullal wara Amina yenn na paan ba dem na ba ca ndaala wala sotti ndox ma ci biir ndaal bi laka mu'jizatun ajazat kullal wara Muhammad beneen jafe-jafe ni kan moo koy yénni laka mu'jizatun ajazat kullal wara yént Yàlla Muhammad daal di yuuxuwaat ci biir way juróom bu génne gënal ay loxoom yenal way juróom ajazat kullal wara
Amina daal di woor lool ci Seydina Muhammad ajazat kullal wara mu daal di kontaan xam ne ki ñu doon déclaré mu ngi nii moom moo ko ëmb ajazat kullal wara fa yàlla di waxee ni mubasiran bi rasul yaati min baadi ismuhu Ahmad ajazat kullal wara jamono di dox ba yéen ci yàlla Muhammad war a gane àdduna ajazat kullal wara addina la yéen ci yàlla Muhammad gane àdduna ajazat kullal wara dimanche si ngoon ci la yéen ci yàlla Muhammad ajazat kullal wara mu ngi ci biiru way juróom bu jigéen naan ay yow Amina ajazat kullal wara suba laa war a gane àdduna ci àddina gi ajazat kullal wara dama bëgg bu suba bu katiro jotee na nga jàpp ba sell nga sol yëri weex tàll laka mujizatun ajazat kullal wara nga jàmm ne sa ëttu waajal ma te xam ni man Muhammad mi nekk sa biir ci lay gane àdduna wallahi lañu wayel ajazat kullal wara Amina nee na ba ñu xëyee ci altine ga nee na ma lay def na ma ko Rasul lay waxee laka mujizatun ajazat kullal wara Amina nee na katiro jot na may jàppale sama ëtt di dox laka mujizatun ajazat kullal wara Amina nee na damay dox ba mu yàgg rek yàlla meen daa téye sama ndigg mënuma avance mënuma arrière ajazat kullal wara Amina nee na may xalaat ne xanaa kon bu ñu am doom dañuy dem ci hôpital yi amee fa doom xanaa kër kenn dafa amee doom ajazat kullal wara waaye yàlla daal di koy wan ne sa doom ji ngay juddu amul benn doom ju mel ni moom ajazat kullal wara Amina fu muy sikki sàkke loolu yàlla di tëpp jumbax ba yéen tamit tëlli génn ajazat kullal wara daal di jël baaraam ba joxoñ ko ci kaw asamaan si ajazat kullal wara allahu akbar allahumma rafiqan ala jalal rabbi rafiqina ajazat kullal wara la gën a yéeme mooy yéen ci yàlla Muhammad ba mu gënee àdduna daa toog faranku la ajazat kullal wara jël baaraam sababa ba joxoñ ko ci kaw asamaan ajazat kullal wara si Alxaaji Maalik nekk ci coow ne xam naa ko ajazat kullal wara li ñoom li sababata miqbaadan asaabi'ahu ajazat kullal wara misal musabbiqiyan wa ul wasaa'il ajazat kullal wara médecin yi daal di ut sarbe ni dañuy fomp Seydina Muhammad ajazat kullal wara ñu ñëw tim ngi leen tey waaye yéen tey moo leen gën a set sax ñu ajazat kullal wara wa axrajahu nazifan maa bihi xasarana laka mujizatun ajazat kullal wara limlaahu min tiibihi tadhiru lisutmi laka mujizatun ajazat kullal wara kooku mooy yéen ci yàlla Muhammad i'lam yëgal ni annahu naka kii ñuy jox rasulu rabbul alamina mooy ndaw li nga xam ni mooy borom mbindee fii wa qaidul xurri muajjilina yéen ci yàlla Muhammad moo jiite mboolem góor ya wa sayyidil jamiil anbiya'i mboolem li yàlla solo yéen ci yàlla Muhammad mooy sa patron wal mursalina mboolem li yàlla yónni yéen mooy sa sang raufun aji ñeewante la lil mu'minina ci way gëm ya safiyun mooy rammu lil muslimina ci ñey bàkkaar yi huwa allazi kana nabiyyan rasulillah yi mooy ki nga xam ne nekk na ku ñu solo wa adamu bayna al-ma'i wa tini ba ko yàlla di solo aadama mu ngi nekk ci diggante jëmu ak ruux wa huwa allazi ursila kaafatan mooy ki nga xam ne yàlla ko yónni ci mboolem mbindeef ila xalqi ajmaina yàlla ko yónni ci mboolem mbindeef yi kama qaala Allahu comme ni ko yàlla waxee subhanahu tub naa sellama wa ta'ala ak kaweema ma kana makkaana musta nekk Muhammadin Muhammad aba di ahadin bàyyi kenn min rijalikum seen góor ya walakin li am ba des rasulullah mooy ndaw yàlla bi walakin li am ba des habibullah mooy soppe yàlla walakin li am ba des sirajullah mooy lampi yàlla walakin li am ba des misbahullah mooy lampi yàlla walakin li am ba des yadullah mooy loxo yàlla walakin li am ba des wa khatimin nabiyyin moom mottali mboolem ñu ci sahibi qawli mawrudi dig ba nekk àjjana nga xam ne ku ci naan dootoo mat yàlla ko jël jagle ko wa mahami maudi mboolem maqaam yi nga xam ne moom la nit di jiitaroo yàlla tappal na ko si wa sab'atu qura yeneen tamit mooy borom ram mu guree ga ëllëg ga yadi yama maudi keroog bu ñu dekkee ci loxoom ci la yàlla di tekk bëgg Seydina Muhammad imaamul rasul yaay njiit la wasamiyun bañ woon si la bokk ku abtaxiyun jàmbaare la tihamiyun si yoon la bokk nabiyun ku solo la alamiyun aram na dëkk ku mursalun yónni la makkiyun makka la juddoo madaniyun mën na ko asluhu cosaanam alamiyun maam Aadama la faruhu bànkaasam nisaariyun nisaar la nasabuhu askanam maam ibrahimiyun Ibrahima la qalbuhu xolam daa nuraniyun fas dalek leer sadruhu dënnam daa rahmaniyun fas dalek yëpp mahabbatuhu yumnun sopp yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ok mu mel ni Fass Alaaji Mor loolu nga ñu laajoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gën a addunam mu nekk koo xam ne kenn mënu koo jeexal kon nag Olof Njaay day wax ne lu dul jeex la ci amul day su ko defee ñu jébbalal la kàddu gi rek insha allahu rabbi jërëjëf bu ko defee contentement ba fi kontaan yam dañu def tey jii moo tax Alioune Badara dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi bu ko defee nga joxe waale numéro téléphone bi ndax xam naa ne li nga jaarale fii am na ñoo xamante ni
ñu ngi suivre waaye contentement bi si kontaan dina tax fu ñu jaar bëgg am ak yow connaissance. bu ko defee ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokki àdduna waaye tamit joxe waale sa numéro téléphone ndax nii suivre te sopp yonente Yàlla Muhammad wa ma zalika ala llahi bi aziz tafadal. alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Hadji Malick ñu ngi dellu di kontaan di beesalaat suñu nuyoo fa tabarakallah ci kër gi di groupe télévision Info Line fa tabarakallah di leen ziar di leen ndokkal ci weeru mag bi xam naa su ko defee dañuy numéro bi fa tabarakallah 77 la 693 56 94 fa tabarakallah boo ko woowee rek dinañ jot incha allahu taala. ñu ngi gërëm ñëpp personnel bi ñëpp di nuyu di gërëm fa tabarakallah Hadji Malick Seck di nuyu Oustaz Babacar di nuyu président Ameth Ndiaye fa tabarakallah li nga xamante ne mooy vice président daal soppay Serigne Babacar Sy buun jidda di ko ziar di ko jox waajuwaay fa tabarakallah xam naa foofu la ñuy yem di tàggu di bégg adduna bi yëpp fa tabarakallah jërëjëf tàggatoo bi am na solo masha Allah waaye tamit di béggee bu baax suñu bàyyi Modou moom nga xamante ne tey ñi taxaw si plateau bi yëpp moo leen defar ba pare yombalal ñu libéré leen ba ñu mën a jot si ñoom bu ko defee Oustaz Babacar ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyuwaat leen bu baax mbokki jullit ñi di leen ziyaar bu baax di am mbégte bu baax a baax ci émission bi ni muy doxee wax dëgg yàlla di leen wax ni ñun moom daanaka lii mooy suñu mission te lii lañu gëm lii lañu bëgg te suñu waajur bu góor di suñu baay Mouhamadou Fati lii lañu yaree di ñaan rek ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw lii yàlla na yàlla yokk leen bañ yëg ko muy waa Info Line TV bi jaar sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko ndax ki ñu fi doon tàgg rek barke mën na lu ne waaw yàlla na yàlla yokk leen ba ñu yëg ko bi jaar sallallahu alayhi wa sallam kon su ko defee rek man numéro téléphone yi daal 78 la 151 91 incha allahu rabbi rek ñu ànd liggéeyal diina ji incha allahu rabbi. bu ko defee Ahmed Pa Assane nga daal di tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi. ok fa tabarakallahu mbokk yi ñu leen nuyoo ñëpp si baatu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di rafetlu bu baax émission bi nga xam ne moom la fi def tey di ñaan yàlla feebar bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi nekk ci àdduna bi yëpp yàlla ko fi yàlla jëlee si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal seen bi nga xam ne mooy Info Line TV yooyu ñu koy ñaan yàlla ñu dégle fi nga xam ne fa la télé nag nekk incha allahu rabbi yàlla mën na ko taal yàlla ko yàlla def si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi tàggatoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf am nañu contentement bu baax a baax ci tàggatoo bi ngeen tàggatoo kon bu ko defee mbokk yi ngeen ñuy topp ci émission bi di Keppaaru Koor gi bu ko defee nii lañ ko fas yéene jàppoo dinañ fi dalal waa kër maam borom Touba noonu lañ fi dalalee waa kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick mboolem këru diine yi dinañ lañ fi dalal bu neexee yàlla ci yeneen i jotaay bu neexee yàlla wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزد الأمة